ci faratay julli moom lay bëgg a leeral foofu nee na furuduha ay farataam tuaddu def na ko lim 15 muy fukk juróom ala alladi ci la nga xam ne ni zakara tudd na al awfiyu imaamul awfi zul fiqhi kay borom fiq nee na faratay julli fukk la ak juróom comme ne ko imaamul awfi waxee borom xam-xam fiq bu mag bi ni mu ko waxee noonu la ko bëgg indi sëriñ bi moom sëriñ bi wante am na ñeneen ñu wax fukk ak juróom benn waaye nee na li imaamul awfi wax rek moom la indil ci téere bi awaluha njalbeenam niyatuna mooy sunu yéene farata bi njëkk ci faratay julli mooy yéene julli gi yéene nag mooy fas sa xol rek ne yaa ngi joxe jaamu yàlla gi du jarit nga di ko tudd ndax tudd gi biddaa lay nekk lu mel nag bu fekkee da nga doon koo xam ne am xelam baaxut fekk wax ko rek mën nay sikki sàkka sa boobaa moom lu aay mu wax ko ci làmmiñam waaye yéene moom place am mooy xol kon yéene farata la ndax ñëw na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'maalu binniyaat ne jëf yëpp ñu ngi aju ci yéene ñaare bi tam yéen yi tamit mooy mën a ràññeele ba xam ndax yow julli farata ngay julli wala julli naafila la ak ndax da nga julli ngir yàlla wala da nga julli ngir leneen loolu yéen a ko mën a ràññeele wa saani ñaareel bi takbiratul ihraam yi mooy kabaru armal bi xus jëlal bayaan yi sama leeral kabaru armal mooy kabar bu njëkk bi mooy kabar bi nga xam ne moo tax nga dugg ci julli gi julli am nay kabar yu bari waaye kabar bu njëkk bi nga njëkk a def rek boobu moo nekk farata su ko defee boobu tam da nga yëkkati ñaari loxo taalal ko mu jublu penk maanaam bitti loxo bi nii biir loxo bi nii bitti penk jublu penk nga def nii yëkkati ko ba mu tolloog sa ñaari nopp wala mu tolloog sa ñaari mbagg nga wax allahu akbar loolu farata la saalisuha ñetteelam moom farata yi alqiyaam mooy taxawaay bi loxo ñel ko ñetteelu farata bi mooy taxawaay bi ngay taxaw ngir def kàbbaru armal bi taxawaay bi ngay taxaw ngir wax allahu akbar loolu farata la rabiuha ñeenteelam qiraatul ummi jàng fatiha li man ñel koo xam ne yu saamu def na diglu def na noppi loxo ñel ko jàng fatiha farata la ci kenn kuy julli ak imaam ji nga xam mooy jiite farata la ci ñoom waaye bu fekkee da nga ànd ak moom dañ laa jiite sa boobaa jàng imaam bi mooy nekkaale si jàng ba boo jàngutoon yow fatiha sa julli dina baax waaye kenn kuy julli su jàngul fatiha julli du baax koo xam ne ni tamit mooy imaam su jàngul fatiha julli du baax. liman yu saamu la jooju mu wax am nañu koy firee liman ngir ka nga xam ne yu saamu def na woor loxo ngir moom maanaam jàng fatiha ngir yàlla waaye xëy na ñaari firi yooyu maana bi du tax maana bi soppeeku. xaamisuha juróomeelam qiyaamuna mooy sunu taxaw li ajli tilkal qiraate ngir yooyu la jàng kama fi naqari ni ko ñëw ci toxal ga comme ni ko toxalee ci borom xam-xam bi dana juróomeelu farata bi mooy taxawaay bi nga taxaw ngir jàng fatiha jëmm farata la taxawaay bi nga taxaw ngir jàng fatiha tamit farata la diggante boobu ngay taxaw kon boo jàngoon fatiha toog fekk nga mën a taxaw sa julli day yàqu ni ko doon boo defee kabru arma fekk nga toog te fekk nga mën a taxaw sa julli day yàqu saadisuha juróom benneelam ar rukuu mooy rukuu mooy sëgg jàpp say wóom loolu it boo ko def dañu bëgg nga def ko tàllal sa ndigili yam sa bopp tamit nga bañ koo siggil mu teen bañ koo yóbbu ab tamit waaye na tàllal ju kocc ba nga xam ne sax boo sotoon am ndox mën naa am du tuuru ngir jubaay bi daañu seetlu ñenn ñi bu ñu jul dañuy sëgg mopp sëgg ba nga xam ne seen jëbi day bëgg laal suuf wala ñen dañuy xaw a kii yu xamte ko nii yooyu njumte la rukkoo da sa ginnaaw gi dafa war a jub kocc nga jël say loxo teg ko sa ñaari bëtu moom doo ko wax subhaana rabbil azim kon jëmmi rukkoo boobu moo nekk farata summa saabiu topp juróom-ñaareel bi arrafa yëkkatiku minhu ci rukkoo bi kaana nekk na lii ñeel ma an naafiu aji jariñ ja mu yàlla juróom-ñaareel farata yi julli mooy siggi ci rukkoo bi boo rukkoo ba siggi fi nga siggee noonu ngir war a wax sami allahu liman hamida jëmmi sigg googu moo nekk farata jëmmi sigg képp moo nekk farata kon boo rukkoo woon jàll rek loolu du baax waaw na kenn wa thaminu juróom-ñetteel bi a sujuudu mooy sujuud juróom-ñetteelu farata ci farata yi julli mooy sujuud mooy nga teg sa jëbi ci suuf sa ñaari loxo tege ci suuf sa ñaari bëtuwam tege ci suuf sa cat baaraam yi tànk tege ci suuf loolu mooy sujuud jëmmi sujuud boobu la ne farata la
summa taasiu topp juróom-ñeenteel bi arrafo yëkkatiku minhu ci moom sujjóot bi qad hadaani jubal na ma ashaafiu aji rambu ja mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñeenteel bi ci faratee julli mooy sujjóot ba siggi ndax boo sujjóotee da ngay siggi toog jëmmi sigg goo ngi siggi nag kooku la ne faratal aashiruha fukkeelam in kunta ndem nekk nga zaqtidaa i di boroomuk roy niyatuhu ak yéeneem sama foofee la dab tidaa i ca tàmbali ga nee na fukkeelu farata ci faratee julli bi mooy bu fekkee ne da ngaa ànd ak imam bu la jiite nga yéene roy ci moom ba ngay tàmbali maanaam ba ngay tàmbali julli gi rek nga yéene roy ci imam bi lay jiite loolu farata la bu fekkee ne yow rek yaa julli nag kon jërul ngay yéene roy ndax royo ci kenn moo tax wa jaala def na attartiba toftale xaadiya achar muy fukkeel bi ak benn toftale mooy tegale julli gi ni mu tegaloo mooy yéene jiitu kabru armal tege ci jàng fatiha tege ci rukoo tege ci sigg ci rukoo tege ci sujjóot tege ci sigg sujjóot tege ci noonu mu tegaloo nga tegale ko noonu bañ koo safaane tegale ko farata la su mattuma nii nata topp dal thani achar muy fukkeel bi ak ñaar dal mooy sa cër bañ a yëngutu comme boo dee rukoo wala boo taxawee wala boo toogee loo mën def rek sa cër ne teg bañ nekk di mbing wala di wokkatu wala di yu mel noonu nga di ko bàyyi kon dal farata la sa cër bañ a yëngutu wa jaala def na al i'tidaala yemoo wa salaama ak sëlmal thalitha muy fukkeel bi ak ñeent rabiaha ak fukkeel bi ak ñeent thalitha fukkeel bi ak ñett rabiaha fukkeel bi ak ñeent fukkeel farata ak ñett ci farata yi julli mooy yemoo mooy boo rukkoo nga rukkoo ba mat sëkk bañ koo cos boo sujjóotee nga sujjóot ba mat sëkk boo siggee ji sujjóot nga siggi ba toog loolu mooy yemoo kon yemoo ak dal bokkuñu dal moom sëcc ba ñu yëngut rek yemoo nag mooy boo rukkoo maanaam loo mën def jàmm yàlla gi na mat boo rukkoo na rukkoo mat sëkk bul ko cos rek génn boo rukkoo ba siggi na nga siggi fa taxaw temm door a jàll loolu mooy yemoo loolu boo ko def julli du baax sëlmal nag moo fukkeel bi ak ñeent mooy nga wax asalaamaaleykum loolu farata la wa kamala mottali na bi jalsati salaam ci jataayu sëlmal bi min hamzati al tàmbale ci hamza al ga li mimikum ba ci mimikum gi kama rawaahu ni ko mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala tuxal na nee na bu ko defee fukkeel bi nag ak juróom mooy toogaay bi ngay toog di wax asalaamaaleykum diggante as ak yi ba ci kum gi muy asalaamaaleykum diggante bu gàtt boobu ngay toog di ko wax farata la kon jëm ñu wax asalaamaaleykum farata la toogaay bi ngay toog di ko wax tamit loolu farata la loolu mooy fukki farata ak juróom yi nga xam ne moom la julli am